defar nga képp defar nga lépp defar nga fépp bokkoo ci Bamba salar gi dem na saf coono wéy na sa pay gi ñëw na doo ñeete Bamba saw ngañ rot na saw tagg jot na te kañ la jot na ma kañ la Bamba xare nga fépp dàq nga fépp wasal nga fépp nooyal nga Bamba Kongo ji xam naa Gabon ji xam naa Mayamba xam naa nimbar nga Bamba man awma xam-xam ñàkkuma xam-xam sëriñ bi laa xam xamuma fen yi sëriñ bi laa xam sëriñ bi laa am yàpp wi laa am amuma yàq yi yaa bind yaa moom yaa sàkk yaa moom yaa boole kay moom moom ak la mi moom sang bu dul yow dafa yoru yiw yow moom yoru yiw danga di aw yiw sang daa baax te yam ci ak baax yow nak danga baax ba far di ak baax sang bu nekk mel naa nu nekk te benn sang lu roowul ak yow sëriñ bi raw nga sëriñ bi wey nga sëriñ bi dem nga jàll nga képp ne nag ci yàlla ne nag fa yàlla jeex nag ci yàlla ëpp nga bopp yow fa nga nekk yàlla fa nekk kenn du fa nekk ku dul yow ak moom ma dee fu faane dëree fu faane bu kenn fas ni man mi dama jum yow rekk yaa weet te metti ak weet amuloo xeet fennati déedéet yow amuloo xeet yàlla di saw xeet doo mën a teeweet doo ñàkk teeweet yow yaa di kenn ku dee nga doon dum te yow du kenn laqal di doon mbar mu ne ak lan ko fale mii mbar alal nga ko fale mii mbar lawet nga ko fale mii mbar nga daane ko wasal mii mbar nga daane ko yaru mii mbar nga daane ko beru koo gis mu yàpp la day xaru yow weesu ngay bëreeg sëriñ mii mbër nga daane ko tabe te lii taxul yow nga yabee ku daanu it nanga ko fabe te jox ko gaa yu koy bësal foo déggatee lamb ju gor taxoo xamal ni senn gor bëggul torox te mbaate lor yow weesu ngay bëreeg sëriñ solol sa yére daagu wey waykat yi kañ la di la way ku daane mbër yee mata way ku daanewul mat la wayal seexi gànnaar ak yuy kajoor ñépp a ngi naa la yaa di góor kenn si katul ni yaa di góor ba nga defee lu kenn deful yàllaa ngi naa la jërëjëf yeneen bi naa la jërëjëf sëriñ si naa la jërëjëf ndax ndam yi yépp yaa ko jël ku yàlla far di sab géwal yeneen bi far di sab géwal sëriñ si far di sab géwal ku la wayul du la soxal ku la wayit gis ku la way ku la wayul gis ku la way ko yabu noppi mbaamu way ndax am nga tànnee fi géwal abonnez-vous ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi